jàmbaar ja mooy bëgg a siyaare ji waajuram wa Serigne Dame Fall neex ma ndigal moom Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom Serigne Cheikh Fall baay góor moom Cheikh Mourou Moussa Fall moom am Seere Fall waaye nu mu yaakaar ne bu demee baayam dana ko bëgg sëñ Dame jël na ko ndax wut na soble pomme de terre laaj murtad kaani mami kimasi ba boole na ci xorom ngir yóbbul ko waajuram ba Serigne Cheikh Fall borom ndigal góor góor sëñ Dame yaa man waaye li wane na ko Ahmadou Fall Seer Ndiaye biram jëme ma ca Ndiaye góor dëgg bàyyi lan la Fall may sabi ko ma Fall ma farma yaa si daaw ma ci mbul coow li sëñ Dame yow la kenn du yow ci doole Seere Fall gaa yaa ngi yëkkati baatub lay leen la yàlla yaay buur yàlla yaay ji màgg ji yaay ji tëdd ji yaay ji gën ji yaay ji teranga ji góor Dame digal yaa man kenn du yow waaw nii rek la de kenn moom waa sunu jàmbar ja nag mooy gën a nii Serigne Dame Fall neex ma ndigal moom Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom Serigne Cheikh Fall baay góor moom Cheikh Mourou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall da ngay dégg gaañi naa la da ngaa nuru sa baay ba du ci melo da nga koo nuru ci jëf ak dom ak fit ak ngor sa baay ba bi muy toll ni yow daana jëf loo xamante ni laa muy mënu koo tudd waaye Dame Fall fii nga wotee foofu rek la moo tax ma ne la Dame Fall muru mel na dexu nay ba sala penn mi di ngaraaf gën siri mel na Fall lalla Fall kumba ca la maan sama moom moom fa dalu kënu nga ne lan Fall yaram maa la raw yow da nga sama waay da ngaa bokk ci yoon wi ci loolu Cheikh Fall Dame Fall la doomi Serigne Cheikh Fall borom digal góor yaa man Fall kenn du yow waa ñoo ngi nii nag ci kër maam Cheikh Fall gi tey di mercredi le 4 mars 2026 waaye nag yi ngeen gis sunu jàmbar ja moo ko joxe Serigne maam Cheikh Fall mu Serigne am ni nogay moo yëkkati lu toll juróom benn nag yu noppee màgg yëkkati ko jox ko waajur ma Serigne am di xadi borom daaru beere dama bëgg gaañ xam ni doomi ci waajur la leen rawante waaye xam nga ni moom mii de seen waajur def na ci ñoom barkeb addiya ndax waxtu wu ci nekk lu mën di yor dana ko yëkkati jox ko Seere Fall daal di sàngoog seen ngor ndax wax na ko sëriñ bi nee na ko ñun kat foofu nanu lu nu yor danañ la ko jox toog na tàll seen borom suñu loxo bu nu joxaate nu indi waaye xam nga ne lii juróom benn nag yu noppee mag mu yëkkati ko jox ko waajuróom sëriñ di xadi borom daaru beere dama ni sëriñ Assane Fall jàmbaar nga waaye sa mag ji sëriñ Maam Cheikh Fall as gor la jàmbaar la gaynde la garmi la ndax ku am rek ju mel ni sëriñ Assane faaw nga jëf-jëf ju mel nii ndax mooy koo xamante ni loo mën di jëf ci àdduna bu ñëwee mu xeb ko moo war a jëf ju rëy ji sëriñ bi kontaan na ci ñoom xaaruñu kumte seen yoon nekkul ci kumte ñoom li seen yoon nekk mooy lu nu yor nañ ko ci Seere Fall rek ni galas wasalaam waaw Modou Fall ñoo ngi ni ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall gi waaye jëf bu nu ngoo borom xeb ko xam nga ni jëf ji njabootu sëriñ am na nogay gi boo gisee ni nu ko joxee nga xam ne xeeb nanu li nu joxe ndax yëkkati saw ñàkk joxe ko ba pare boole ko ngi rongoñ Seere Fall rek moo ko am waaye nag li gaa ñi wax rek am ni nogay am di yasin am di xadi seen njaboot faaw ñu am jom amu fit amu ngor ndax Mourou Moussa Fall ak Serigne Assane ku ne mel ni faaw nga doon gaynde waaye li wane na ko dama bëgg gaa ñi xam ni nag yi daal nanu xam ni fekkun ak coggalu nag boo xamante naara ko yor wala pël wala joolaa wala séeréer ñu jënd ko nag yi nag yar la te nag yar ku yaru rek moo ko moom waaye xam nga ni Cheikh am di xëy borom daaru bayre mi ngi toog toogaam Seere Fall yar teggin yiw mbaax tabe lépp daje na ci moom ci doole Seere Fall nan ànd ak nag ba ci gétt ga wasalaam waa njabootu sëriñ am di nogay Fall gi ñoo doon indi seen addiya waaye ci ndigalu suñu jàmbaar ji sëriñ Cheikh Fall mu sëriñ am di nogay waaye yebal na ay rakkam yebal ay taalibeem indi na juróom benn nag yoo xamante ne noppee naa màgg mu yëkkati ko jox ko sëriñ bi ngir ci ndogi Cheikh Ibrahima Fall yi daal di koy wax ni ko fabu woon nanu de waaye gën noonu fabu mboolem loo xamante ni yor nañu ko danañ ko yëkkati jox ko sa maam ja mu defal na ko ci liggéey Cheikh Fall bi ñoo ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall njabootu sëriñ am di nogay gépp suñu borom kàtt na leen sàmm leen aar leen ndax nag yi ñu indi ci biir kër Cheikh Fall de xam na ne nagi tànneef la ndax nag yoo xamante ni benn bu ci nekk waaw sama vidéo bi nag képp koo seetaan rek maa ngi ñaan nga partagé ma ko ndax bis bi ma leen di wax kat ginnaaw yàlla lu nu mën a am ci adduna bis bi moo nu ko may mooy bis bi Cheikh Ibrahima Fall jaayante ak Serigne Touba muy ñaar fukki fan ci weeru koor suñu jàmbaar yi nag di ko woote Serigne Fallou Cheikh moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Modou Moussa Fall moom am Seere Fall waaye nag rakkam ja la jiital Serigne Moussa Fall takk der moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Modou Moussa Fall moom am Seere Fall bis ba nag ma nga amee ci Kaolack kon mboolem ku dégg sama kaddu gii ndax xam ni Serigne Fallou Cheikh jàmbaari Serigne Cheikh Fall Khady Gueye nga xam ni Serigne Cheikh Fall Khady Gueye mboolem njabootu Cheikh Fall gépp nangul nan ko bis bii nga xamante ni ab cëram la mooy bis bi Serigne Touba dañu woon ak Seere Fall waxante ak moom Serigne bi ni ko ndongalee na nooy wut maam Seere Fall ca dal ga ca maanu ga ca teggin ka ni ko af Mbàkke ku àgg ci yàlla taman maa yeggale lay seet sëñ Bamba ni ko ndongale nga ni lan mu ni ko dama ni ku àgg ci yàlla taman maa yeggale lay seet sëñ Touba ni ko yàlla moom nga ni moom ngay sedde bu ma xamoon fu mu nekk dooma fekk Seere Fall ni ko wëruma ko ci réer tànk bu yàlla bi laa topp ba mu dugg sa kër gi te boo ma wanee nu ma jaar ma jàll Ahmadou Bamba xanaa xamoon ne su ma fekkul woon te fekk fi sa xabru danaa fi sax ba am ngërëmal yàlla waaye Seere Fall daa mel ni li mu wax sëriñ bi da koo def àll sëriñ bi ni ko ndongale daa mel ni doona yem pas-pas ndax Muhammadu Rasulullah de su ma fekkul benn jeexantal loolu asamaan si moo ko daan tiim
weer bi diw la naan rombate danaa fi sax ba am ngërëmam waaye li nga bëgg ku ko bëgg du am ci àdduna lu toll ni cokkoor bi ko war Seex Ibra Fall ni ko bëgguma pepp suuf Sëriñ Tuubaa ni ko loo fi amul yow la mun ko lu ma fi ñàkk yaa ma ko yéenewul sëriñ bi sànni ko xeb ak bag ba kon mbokk jullit yi ak mbokki talibé yi jàmbaari Serigne Cheikh Fall Khady Gueye yi Serigne Fallou Cheikh moom Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ànd naa ki rakam ak i talibéem ak i soppeem ak i xaritam ak i am di jàmmam ca Kaolack ngir màggal ñaar fukki fan ci weeru koor bis boobu nga xamante moo leer lépp wasalaam. bu ngeen mënee jàkk nag xam ni sama jàmbaar ji ma woote borom la 8 mars ndigal Kala Fall moom Cheikh Moustapha Fati Kala moom Serigne Cheikh Fall Baye góor moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mooy addi yi nga xamante ni da koy dajale di ko yóbbul waajuram ba Serigne Cheikh Fall borom ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye góor moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Fall muy le 8 mars di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor gi muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor gi kon mboolem koo xamante ni xarit nga wala soppe wala am di jàmm ndigal Kala Fall moom Cheikh Moustapha Fati Kala ma ngi lay woo ci bisub siyaaram boobu moom daal nee na képp ku ko jàpp te bëgg ko bisub siyaar ba dana ko xam ndax xam nga ki jël ay alalam jël ay ñaqam jël ñaqi taalibe yi dajale ko wër koo yóbbul waajuram ba ko képp kuy xarit wala ngay soppe wala ngay am di jàmm war ko koo gunge waaye gaañu leen gunge dugal Kala borom le 8 mars Mbàkke nag lay déparé Mbàkke Bawol lay déparé daal di dënmal kabar rek wuti bàyyam ba Serigne Cheikh Fall borom digal ca pencu Paleen dama ne ku mënta ñëw Mbàkke xaar ko Paleen waaye ba soñoon ñëpp ñëw Mbàkke àndandoo jëm Paleen wasalaam